bismillahi rahmaani rahim bokk yi alhamdulillahi nu sant suñu borom bi ñu dellu siwaatee ci kàttanam ak ndimbalam ci ab jataay ci seen jataay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci seen téere min xikami Seexul Xadiim Ahmadu Bamba muy jataayu yéeg ci yàlla jataayu yegg ci yàlla jataayu gindiku ci suñu borom waaye jataayu maraloo ak sa borom subhaanahu wa taala ba du ngeen tàqalikooti waaye itam di jataay ubbi mboole magasin suñu borom yi buñ ne magasin nag mooy magasin yëkkateem ya magasin jiitalam ya xéewali barkeelam ya xéewali tànnam ya xéewali yaatalam ya waaw xéewali aaram ya waaw nga xamante ne leen lu ci nekk ay bayt yu bari yu fasante ko ci xasida yi la ci Sëriñ Tuubaa def di ko ñaan moo tax nuy ci barkeelu di ñaan suñu borom defal na ko ci dars bii nga xam ne ñu ngi ciy liggéeyal sëriñ bi bu ma nee xéewalu yàlla nag xéewalu saayir am na waaye loolu jëmma ko yittewoo waaye xéewalu baatin moom nga xam ne roo ko soxla loola moom mooy yiima lim tey jii nag Sëriñ Tuubaa ruux lay waxal tey jii nag li nga xamante ne bi mu ngi doon leeral démb ca dars ba lii da koy gën a dëggal darsu tey bi nag defu ko wesar way la ko def yetti way kot waaye la ma waxoon rekk ne waxam bu ne ëpp na jenn doomu aadama ëpp na kër ëpp na quartier waaye constitution la bopp adduna nga xam ne wenn ba itam kot bu ci àdduna tënkuwoon lépp jàppandi waaw Sëriñ Tuubaa wenn ba itam képp doy na constitution alam bi waaw malaaka yi nga xam ne laa yaxsoona maa amaroon wa yaf'aluuna maa yu'maruun boo gisee ñuy fettasu ci waxam bokk na ca la ko waral mooy benn waxam bu ne day yéwénal seen lépp ci seen digg seen borom ba nga xam ne kenn ku ci ne boo déggee wax ji mbaa nga gis ko rek dal di gën a jegeku ak sa borom ndax ñoom amuñu lu ñuy tuub ndax duñu def bàkkaar waaye nag danañ dolli kook jege saa yuñ déggee waxi Sëriñ Tuubaa dolli kook jege xam nga ne kon doomu aadama mii su déggoon waxi Sëriñ Tuubaa rawatina mu jiim caa setantal tuuti kenn mënta tere mu àgg waaye waxtu wu ne sax day dolli ko ak xurbu ndax jege moom amutub yemukaay waxtu wu ne nit ki mën nay gën a jege dolli ko tey jii nag mu indi dunduk roox ak ab yóbbalam bu ne ñokket jëm ca boroomam waaye indi jaaseem ji nga xam ne lépp lu ko bëgg a dogaale diggam ak boroomam mu cor la ca nga faatu mu jéggi la jàll xam nga boo demee ci xoqal bu kaaw fa tabaarakallaahu leeral na ca bu baax seyru boobu nga xamante ne bii góor yàlla danañ ko def tudde ko ak rañaan di ci barkeelu ci yonante bi ndax guddi la demoon moo tax góor yàlla yi seenu dox ñoom rañaan lañ koy tudde ndax ñuy barkeelu ci sang ba ndax guddi la demoon seen rañaan googu xam nga ne lim na mbooleem yi nga xamante ne bii ala kulli xaal nit mënu koo ñàkk bu fekkente ne bëgg naa siqib jéego jëm ci suñu borom faw mënta ñàkk loolu nag ci la juqee xekma bi ndax léeg-léeg mu wax lu bari dem ba jëmmi jamono mu seggaat ko nal ko génn ci yatt ndax rek bëgg mu jàpp ne tey nit ñi xam l'essentiel ndax xam na ne jamono danañ tënk ba téere yi gudd na ni nga xamante ne bi ñu la fekkee téere yi xam-xam yi fi nekkoon mu nal ko génne lubb ba nalaat lubb boobee génnewaat lubb ba indi ko mbooleem lim bind ci xasida ci fiq ak ci islam ak ci tasawuf rek lubb la waaye ba mu ko nalaatee nag ci la génne xikmaam yi muy lubb dëgg saalub saal ba dëggantaan moo tax taxsiir la da nga ciy fekk loo xam ne jàngale na ko fukki yoon fële wala muy fukki mbir da koy def rek ñett moo tax foofu boo fa demee lim na yu bari waaye yooyu yépp da koo tënk mu yett mu ne taxaamul muridi ñamu murit bi wazaaduhu akub yóbbalam bu waree tukki ne ñoo kët jóg baraay ba muy wallu wala cere ja muy wallu wala pep ma muy def ca gafakaam fas yéene bu xiifee lekk ca loolu mooy zaad mooy ab yóbbal xam nga yóbbal nag ñaar la ndax boo demee ci asiru dafa wax ne asiru ma labraari ina asiru
wazanna al-ida ani hunaka asiru loolu mooy jaar gim jaar Ndar dem Ndakaaru dugg gaal dem Mayombe dem Galwa dem Gabon dellu si waaye nag masir yi maal axyaar lillahi bi nabi nee na loolu kat saayir képp la waaye booba kama doon dëgg man maa ngay xotti sama pays boroom ànd ak mbooleem gaañu baax ñu ahlu badar jëm ci yàlla tey daw xel wu dees di xel wu dees sayru boobu nag moom lay leeral fii waaye boo jàppee tukkib saayir bee doo dégg wax ji waaye ruuxam googu ak xolam boobu nga xam ne ma ngay fitti di xotti déelee suñu borom subhaanahu wa taala waxtu wu nekk saa su nekk muy dolli ko jege yàlla ak dolli ko gindi ko ak dolli ko xam yàlla goo xam ne yëngut fenn yóbbal boobu la jublu li ci lii mu wax wazaadu wasilaahu waaye ngànnaay li muy wax it xam nga ni xel not na tubaab bi ak mbooleem ko mas a taxaw ci kanam te yëkkatiwu sax jaasi waxantuma fet kon bu nee silaahu jaasiyam jaasi ji dagg gépp kiiraay goo xamante ni day tere sa xol yëg ci yàlla jaasi ji dagg gépp kiiraay goo xam ne day tere sa ruux dox ci yàlla fa tabaarakallahu jaasi jooju lay wax kon dégg ko noonu moo tax bu tàmbalee bëri di nga xam ne di nga gën a xam sax lii may wax di nga xam ne lii ko tax a jóg mu ne xayru taxaami ngën gi ñam lil muridi saaliki ñeel murid boo xam ne daa sóobu ne ñokket yittewoo yàlla yittewoo dem ca dëkk boo xamante ne bi suñu borom la fay wër aw ci yoon wi nee na li gën ci ñam mu muy lekk mu sawarloo ko nga xam ne du néegal dara du def li ñuy wax tasniif day sawar ci jaamu yàlla waxtu wu nekk ruuxam di gën di sawar di gën di am kattan dawaamu dikri mooy saxoo sikar tudd kan zil jalaalil maliki borom màgg ga al malik nga xamante ni moom lépp waaw moo tax ku la gën a bari lu muy sikkar ak ruuxam gën a sawar waaw bu dee ci sawaruk saayir day gën a mën a jëf du doyal waxtu wu ne mu ngi naan ci leer yi te leer xam nga ne naan gu yokku mar la kuy naan gu leer nag li fekk man di woobul bàyyi waaye itam boo xoolee léeg-léeg sax bu ci dene law ci la ruuxam di gën a saware fitti di wër ci diiwaani suñu borom yi ak aalami suñu borom yi subhaanahu wa taala fenn fu ne mu fay dem di xam ay secret ki mbóot yoo xam ne bu xëyee mën naa xam sax bay xam léeg-léeg luy seegut loolu kat cawarte googu la ñuy wax cawarte googu nag li ci gën a ëpp doole mooy tudd yàlla subhaanahu wa taala waaw kon nag nañ koy baril moo tax suñu borom dox ne waskurullaaha kasiiran ndax xam na ne moom kott mooy dund bi nga xam ne mooy xóotul xulóob ku mel ne Abu Talib al Makki bind na ci téere tudde ko xóotul xulóob mooy xontub xol nag sikkare ca gën waaw sikkare ca gën maanaam buñ ko doon méngaleeg saayir dañuy wax ne moo ci ëpp vitamine moo ci ëpp mbooleem ferñeent yoo xamante ne bi ruux soxla na ko ngir man di yéeg ci suñu borom subhaanahu wa taala la ca gën a am doole gën caa kawe mooy sikkar tudd sa borom subhaanahu wa taala wa xayru zaadihi waaye li gën ci ab yóbbalam mooy at taqwa mooy ragal yàlla waaw wal faqru ak ñàkk waa taqwa nag fa inna ghayra zaadi taqwa loolu alxuraan moo ne fa tazawwadu na ngeen yóbbalu bu ngeen dem waaye boobu waa Màkka yi lay waxal mu ne leen bu leen neexee yor lu ngeen lekk ci yoon wi waaye nag fa inna ghayra zaadi taqwa li gën ci yóbbal nag mooy ragal yàlla ndax mooy yóbbalu roo bi nga xamante ne bii foofu yegg ak lu mbir yi garaaw lu la mën di wër li fekk am nga taqwa ilaahi rek dara du la mën a gàllankoor ndax lépp loo xamante ne bëgg na laa gàllankoor bu sam xel demee ci yàlla rek nga dal di tuub te ku tuub rek dal di jàll wal faqru ak ñàkk ndax nit ki yëg gi nga yëg ni amoo dara mooy tax nga soxlaal sa borom waaye képp ku jàpp ne woomal na du yittewoo yàlla waaw fi ne gaa yu bare loolu moo tax mënuñoo sóob mukk ci yoonu yàlla mënuñoo am dara ci yàlla ndax dañoo jàpp ne ñoom ñàkkuñ dara liñ soxla am nañ ko ndax seen am ñu ngi ko tënk ci seen jëmm rek bu fekkente ne sa compte am na as tuut fa tabaarakallaahu am nga wér fa tabaarakallaahu dégg nga ma am nga soxna am ngay doom yooyu boo ko tegee fi sa kanam kat da ngay daal di yëg ne woomal nga fekk booba nga gën a ndóol boo demoon ndax am dëgg-dëgg mooy am yàlla kot waaw saa yoo xamante ne bi di yëg nga ne amoo dara nag ndax ni mu ko jàngale woon ci dars bee romb rek doom yi nga jàpp ne sa alal lañu déedéet yàlla leen bind la sa moroomi jaam kott lañu yéen a bokk lu leen digal yéen a bokk lu leen tere alal jiit li ciy sa wër sa kott ngay jël li ci des lépp alali jàmbur la booy faatu ñu naan mbokk yi séddoo leen ko kër gi dañ la koy génne kon xam nga ne moomoo ko wata bi dañ la koy tere wala boog dootoo ci yéeg ndax kon moomoo ko lan nga moom nga xam ne doo taqali ko moom mukk sa jëf saa yëgee ne nag jëf jooju bariwut
te it yittewoo nga lu baree bari sa diggante sa borom loolu mooy alfaqru mooy dépouillement nit ki day dem ba yëg ne ndekete loxo yi moom ma ko bët yi moom ma ko tànk yi moom ma ko mazahiru ilahi kott la moo tax waxoon na Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci ilham ne ko faqir fi yéen ak faqir fi man bokkut man yàlla faqir fi yéen mooy ko amuti yëf amut xaalis amut soxna amuti wata amut kër faqir fi man yàlla mooy koo xam ne léppam jàpp na ne tey léppam maa ko moom amul dara kooku nag àgg naag bu fekkente ne dëggu la ci moom mu dox foofa ba mu mujj nekk maqaama ci moom ma yëkkati kun fayakon jox ko bu nee kun rek mu nekk kon gis nga faqir lu màggal al faqru mooy jël sa lépp jébbal yàlla ba amatu dara lakka kulli yaadal baqa sabaqaayin aayatan min ka sarmadan yaa imaad gis nga ko Sëñ Tuubaa kere bi mu yëkkati lépp jox suñu borom ne ko lakka kulli sama lépp yaa ko moom yaadal baqa yow mi nga xamante yow képp yaay des lu dul yow day jeex kon labal naa sama lépp ci yow fa saasa la ko suñu borom def muy kéemtaan moo tax mu ne aayatan min ka sarmadan yaa imaad waaye ku yëg ne am nga dara yëgal ne yow pareegoo sax pour jege sa borom waxantuma di ko xam waaye ku yëg ne am nga dara moo tax al faqru lu am solo la moo yëg ne loxo yeeg tànk yeeg lépp kattan gi daal laa hawla wala quwwata illa billah ku ñuy tëral kott nga ku ñuy yëkkati kott nga ku ñuy mënal kott nga ku ñuy dimbal kott nga amoo kattan amoo dara waaw amoo kattan amoo dara su boobaa yàlla di sa kattan di sa xam-xam di sa lépp ku yàlla doon sa yooyu nag fa tabarakallahu dootoo ñàkk dara waaw wallaay ndeysaan liman lahoo xablu wa bahdul amru waaye alfaqru mooy ñàkk ñeel kan ki nga xamante ne bi mbir yi ci njëlbéen ak ci mujjam lépp ci moom lay ci moom la nekk waaw lillaahil amru min xablu min bahdu loolu donc la Sëñ Tuubaa way fii suñu borom moo ne mbir yi seenu tàmbali ci man la ne waaye seenu jeexite ci man la kenn niiru leen dara waaw kon nag ginnaaw moom moo yor lépp jébal ko lépp rek loolu mooy alfaqru waaw amaa silaahu woon naal jaasi ji nga xamante ne bii nag moom ngay core lépp loo xamante ne bi dalaa bëgg dogale ci sa tukki guddi googu sayful warax mooy jaasi sàmm bii ci moom jaasi sàmm ju yàkkoonu ngay nekke xooti andi dog xablul tamaxi mooy buumuk wóolu ak doylu waaye ak buumuk li nga xamante lépp loo xamante ne bii da lay gàllankoor ci sa tukki boobu yi waaw ci sa tukki boobu yi atam xo nag buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ne bii dafa day dikkal ci wàllu jëmmu te jëppoowut ak li sa roo soxla waaw li sa roo soxla masalan tey jii xam nga ne bunt yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama di ay yëguwaayam day xawaas noonu la ko roo amee waaye nag dañoo jooyoo lu bunti yaram gën a tijjiku bunti roo gën a tëju lu bunti yaram gën a tëju bunti roo gën a tijjeeku suñ demee ba bunti roox nag doomee bunti yaram su boobaa da koy jël labal ko ci boppam léegi far la bunti roo di gis la bunti yaram di gis su boobaa nit ki dootul gis lu dul yàlla dootul dégg lu dul yàlla dootul xam lu dul yàlla su boobaa nag wax dëgg yàlla fa tabarakallahu léppam baax na addina ak àllaaxira moo tax Sëñ Tuubaa dana wax ne képp koo xamante ne bii kat xam nga sa borom subhaanahu wa taala lu ñaaw sax buñ la ko wane day rafet ci yow ndax lan teggin yaa ak sa borom xam ne lépp ci loxoom la nekk te lépp ci moom la bàyyi ko te moom lu amul lu ñaaw loola mooy waral nga man loolee kon nag nan góorgóorlu ci sàmm lu waay sàmm doyut nan góorgóorlu ci ragal yàlla lu waay ragal yàlla doyut waaye nañ góorgóorlu ci sikkar lu waay sikkar doyut sikkar nag xam ngeen ne bokk na ma nga tàmbalee ci jàngal Quraan laa ilaha illa allah allahu akbar yooyu yëpp day tudd day taxaw ci baatub sikkar lu yaatu la su ko defee kon waaye loolu du mawduu bi taxut mu jóg dafa bëgg a tënk rek kon mbàcce foofu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu